mbokk internet yi seetaan ginnaaw bi ñu sante yàlla jëli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi bégee kilifa diine yi ak kilifa aada ñu ngi ñaanal ñi caafiti ginnaaw yàlla may leen liberté ñu tëdd ci lal hôpital yàlla fëgg seen bopp di bégee képp koo xam ne yaa ngi suivre à travers du site internet Ndereb Info ak la Puissance TV ñu ngi fii nag tàmmal nañ leen comme di leen ko defal saa yu làmb amee pendant ak avant ak après ci làmb ñëwaloon nañ leen fii ci combat yi ñu passé ñëwaat nañ fi ci combat dimanche kon nañ leen di ko waxee rek dañuy topp làmb ca nee naa leen seen mbégte mooy suñu yitte ci la ñuy dox ñu bàyyi ko mu nuyoo ñu waxtaane làmb dimanche diggante Diop 2 ak Tapha Mbeur ndax coow bi àdduna moom la ñuy waxtaane Ada Fass Liss Ndiago ndax foog naa yooyu moo fi di ay combat yoo xam ne ci la ñu dëgmal ñu bàyyi ko mu nuyoo ñu waxtaane ko mbokk yi ngeen topp à travers de Ndereb Info ak la Puissance TV muy site yi nga xamante ne nii jamono ji ñoo poñe réew mi ndar képp àdduna loolu la yàlla dogal ñuy bëggalante waat bu baax a baax ci wàllum làmb ñu ngi lay ziar bu baax a baax. bisimilahi may siyaare ñëpp may nuyu ñëpp mbokk ñu xam ne carrément képp xam ne carrément yaa ngi bëggee Ndiago Sëñ Fallou wala képp xam ne carrément yaa ngi tiitaroo Ndiago Sëñ Fallou muy góor muy jigéen muy paa muy mère may siyaare sama papa bu weer muy sama waajur bu góor maa ngi siyaare sama waajur bu góor di siyaare sama waajur bu jigéen bu baax a baax di siyaare sama soxna mel ni di siyaare ñi ñëpp yaay faal yi di siyaare sama am na jaam yi sama naataango yi fi nekk maa ngi nuyu ñëpp àdduna ba bitim réew maa ngi siyaare ñëpp ku nekk maa ngi lay siyaare bu wér di la jox sa wàccuwaay. acca maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay mel ni dañ la fekk nga tiim Diop lii lu mu tudd. lii ñu ngi ko naan latru bamba naan ko latru wala fa naan ko wàllu ramle ci la ñuy yëngu ci lu ëpp mën na sax mooy suñu foor ci wàllu ramle waaw na ñoo fekk am na mu demee ci kàttanu yàlla mais encore maa ngi ziare ñëpp yéen ñi di fi teew maa ngi lay ziare ñëpp ngeen bàyyi seen yitte ñoo fi teew leen amu seen fay mais yàlla na yàlla fay ci barke Nabi Mustafa. papa li da nga ciy seet. waaw lii moom mun naa ne sama foor la sama lépp la ñëpp xam nañu moom lii moom sama yëf la wax dëgg yàlla waaw. tey ku bëgg a seetlu. non wax dëgg yàlla moom ñun ñu moom 2200 la ñuy seete bu dee bitim réew 2200 la ñuy seete bu dee Sénégal 2200 la ñuy seete ñun ñëpp 2000 sama seet moom du weesu 2200 wax dëgg yàlla waaw. 2200 Sénégal 2200 Europe nga wax ko li nga xam ne moo nekk. waaw loolu la yàlla dogal incha allah rabbi ba nga xoolee ci kàttanu yàlla dinañ la gis incha allah rabbi te yoruñu benn façon seet bii rek dañuy seete ndox ak pétaaw ak wàllu tuur dañ koy seete ak wàllu ndox dañ koy seete ak waaru lam ni incha allah rabbi dañ koy seete ci kàttanu yàlla. maanaam ci seet bi nga wax ko moom même bu dee daf la sori mën nga kaa wax li nekk ci moom ci li ngay seet. billahi mun naa ne sax client yu bëri yoo xam ne carrément li ma yor si ay client yu bitim réew moo pasal yi nekk Sénégal mun naa wax loolu wallahi billahi ki ma woo léegi nii jëluma ko sax bitim réew la nekk ak Sëñ Fallou wallahi billahi jërëjëf loolu la yàlla dogal. nga gis benn leket bu tege leket bi tamit luy joobam. non leket yi moom képp ko xam ne carrément moom ci lii moom fétiche la képp ku dugg Mali ba wala nga dugg Burkina wala nga dugg Bénin war nga xam lii fétiche lii moom fétiche la moom dëgg yàlla mun naa ne lii moom esprit bu garaaw la lii moom fétiche la moom mun naa ne Sénégal dañuy dégg fétiche mais xamul luy tudd fétiche mais lii fétiche dëgg fétiche bi dugul sa Sénégal wallahi billahi. loo ci mën a def. lii lu ma neex laa ciy liggéey barki leeru alxuraan karim lu ma neex laa ciy liggéey bak Sëñ Tuuba waaw lu ma neex laa ciy liggéey bak seen parce que fétiche la. mën nga ciy jàpp mbër mën nga ciy jàpp nit ku def luy pon mën nga ko see nit faj et cetera quoi. barki démb rek la mujj ko xam ne kaara ñu ngi ko jàmbee wàllu drogue lu toll gaal lañ ko jàppee ñu woo ma téléphone ñu ñëw fii ñaari yoon ma ne wàcc naa ñu xëy ci lendemain 3 heures du matin lañ ma woo ñu woo ma 3 heures du matin pour ma ñëw liggéey leen mais par la suite après ma xëy si wës damaa ñëw ma wax leen li ma soxla ñu jënd ma ko barke leeru alxuraani kar ba ma ko liggéey kooku te dañ ko takkoon appareil électronique lañ ko takkoon mais ba ma ko liggéey ñu ngi ko jàppee mën naa ne sax gaalu yàmbaa lañ ko jàppee la 13 personnes mais ba ma ko liggéey 15 jours lañ dégg barke leeru alxuraani karim ba tey añ bi ñëw sama kër yi seen waa kër ñoo ma ko tibbal barke leeru alxuraani karim dañoo yéemu ci yàlla ne loolu mënut a nekk ba Sëñ Fallou wallahi lezi ci bagage yi laa ko dóoree waaw. tey ñu bëri di bëgg ku leen seetal
duñu mën a déplacé wu di la woo téléphone numéro bi nga xamante ne ni ku la bëgg a jot. sama numéro 78 la 243 53 12 mooy sama numéro man benn numéro laa yor ci àdduna ya numéro mooy yoon 33 boobu numéro boobu fixe boobu kii bee dakk mais man benn numéro laa yor 2006 ba léegi benn numéro laa yor 243 la 53 12 ba léegi benn numéro boobu laa yor. acca ñëwoon nañu fi ci combat yi passé nga am loo ñu ci wax àdduna yëpp réew mi yëngu am ñu la lancé début ne li ngay wax dangaa toog kër gi sedd wala nga lekk lu neex tax nga di ko wax mais li ngay wax mënul nekk ci diggante Franc Ndiago ak ki nga xamante ne ni mooy Eumeu Sène mais dañu jëm ci combat bu am solo muy dimanche Diop de Tapha Mbeur. waa Diop de Tapha Mbeur dama ciy wax ñaar ñooñu incha allah rabbi ci kàttanu yàlla diggante Diop de Tapha Mbeur ku nekk indi nga doole mais bu ma sañoon Diop de Tapha Mbeur dama koy seet léegi ma wax leen nu muy demee ci kàttanu yàlla incha allah rabbi diggante Diop de ma seet leen wax leen làmb ji incha allah rabbi ci kàttanu yàlla bu dee mën ngeen ma may loolu. yaa ko fa am. ma seet fii wax làmb ji nu muy demee ci kàttanu yàlla mu seet ñu téye micro yi dara du ci randu. Ndiago sëñ Fallou bay wax laa koy seetee ci kàttanu yàlla li yàlla may incha allah rabbi bu ko dindul dinaa wax nu muy demee incha allah rabbi bu dee neex na borom ci wàllu ramli ci wàllu bambara naa ko latru jeng so moo xool leen làmb ji incha allah rabbi moo xool leen kàllu open presse yi ñaari open presse seetaan mu ci benn mais luñ ma woon samay rawaan lañ ma woon ak jinne lu mu woon dinaa la wax nii ak nii ak la demee wax na ne yàlla loolu dogal sëñ Fallou tout bismillah ñëw ci Diop de Diop de position Diop de lañu bëgg ngeen ñu ko yow Jinne Moussa ngeen ñu pèse la tur tiki Jinne Moussa Diop de position am léegi ci taxawaayu Diop de day indi taxawaayu Diop de gunuñ toll ni wax dëgg yàlla du ma la fenal de bu dee yàlla koy wax dëgg la bëgg rek dañ koy wax Diop de incha allah rabbi ci kàttanu yàlla Diop de moo tëye làmb ji nii mooy wax yow ni buñ na bëri tey Diop de da koy daan barke leeru alxuraan karim parce que boo xoolee si latur lu mu wax dafa leer nañ parce que combat bi képp ku indi lu weex ak sarax ëpp ay furi ak lu ëpp lu saraxu furi lu mu gën a bari ak lu weex yaa moom làmb te Diop de lu muy génne saraxu furi ak lu weex Diop de moo tëye làmb ji xoolaguñu Tapha Mbeur mais li ma gis nii Diop de moo tëye làmb ji barki leeru alxuraani karim wallahi billahi wax ma leen kuy daan de mais Diop de lu mu génne ci sarax furi banana ak pomme ak furi surtout pomme verte Diop de ba léegi laalagul pomme rouge pomme verte lay génne ak soow ak ay furi ay banana ay pomme ak ay xaal lu mu koy saraxe dafa bari ak ay yëri ay tiset lu ñu koy saraxe dafa bari guddi ñu toll nii mooy xooyo nii mooy xooyo nii Diop de moo téye victoire léegi dañu dem ci côté Tapha Mbeur halbi san ya fanyi ma jine sugu mok sugu la tur tigi jine musa Tapha Mbeur kibaro sama na 600 jine musa la tur tigi ya fanyi ma Tapha Mbeur kibaro sama na boo bëggee dëgg-dëgg Tapha Mbeur combat bi dina ci wét de Tapha Mbeur combat bi open presse bi bari ñu ko yàq de boo xoolee laturu mangosi le bambara na mangosi ci yàqu-yàqu
Tapha Mbeur bari na ñu koy yàqal te boo xoolee ci bambara la mu naan janfa almaami bari na ay war de combat bi Tapha Mbeur dina ko bari ñu koy war ci ñu ko doon xëpp gàllaaca bari na ay war Tapha Mbeur war bi bari na ci moom wallahi billahi Tapha Mbeur wallahi billahi boo xoolee combat bi bari na war ci moom bak sëñ Tuuba Tapha Mbeur barki leeru alxuraani karim bu doon man maa koy indi si làmbu dina xoolal entourage am bu baax a baax a baax a baax a baax Tapha Mbeur jekkul ci làmb ji ku ne Tapha Mbeur jekk na ci làmb ji waxul li am xaw ma nag le 13 nag li yàlla di dogal xaw ma nag le 13 nag li yàlla dogal de mais Tapha Mbeur ku duñ toll nii ma xam ne Tapha Mbeur jekkul te Tapha Mbeur combat bi dafa bëri ay war ba ñoom seen écurie sa si boppam jubóo ñu si écurie seen écurie bu ñu yor nii ñoom seen biir dañuy reyante boo xoolee laturu mangosi xeex la yàqu-yàqu la mu ñëwaat ci insa yaa ngi dégg mu ñëwaat fii juguyaa insa astafurlah mu ñëwaat si juguyaa ba fa naan juguyaa noonu la juguyaa noonu la astafurlah juguyaa noonu la mu ñëw ci mangosi bari na ñu koy yàqal ci làmb ji barke leeru alxuraan karim okon presam gis naa mu rango benn sër bu benn lan lu weex la ak bula okon presam weex bi baax na mais bula bi bokkul ci làmb ji te Tapha Mbeur képp koo indil muy ni ko gala bu xonk barke Seydina xam Tapha Mbeur danga koy lor combat bi weex la amul sa wàllu sax xam-xam bu ñuul amul ci combat bi alxuraan moo koy daan lu weex tal moo koy daan te Tapha Mbeur dafa féetee ci lu ñuul bokkul ci làmb ji Diop 2 instant yi ku ñu toll moo tey victoire buñ te bëroon tey Diop 2 da koy daan buñ bëroon suba Diop 2 da koy daan buñ ko ginnaaw suba Diop 2 da koy daan wallahi billahi te li ma gis nii Diop 2 dañuy yëkkati loxom bu doon sa avertissement lay doon wala lu munti demee Diop 2 dañuy yëkkati loxom barki leeru alxuraan kat li ma gis laay wax Tapha Mbeur lu ñuul li bokkul ci làmb ji te Tapha Mbeur dafa nelaw yëre yu ñuul yu mu waroon lu mu sol ci open presse bi du woon yoon barki leeru alxuraan astafurlaay wallahi billahi waaw non côté boobu non dañ koy téye noonu xam nga mun naa ne dama koy téye noonu mun naa ne yàlla baax na daal mais dama koy téye côté tàccal boobu dama koy jàpp dama koy téye mais Tapha Mbeur benn côté waruloo ñëw sax sol lu ñuul déedéet parce que làmb ji waruloon sol lu ñuul weex la waroon indi bu sol lu ñuul rek day tëj làmbam parce que làmb ji weex moo koy gañe amul lu xonk amul lu ñuul ku ëpp looy saraxe lu weex wala ku ëpp looy génne ci ay sarax furi ci lu weex ci wàllu nooraani suñu borom may la ndam zulmaani amu ci yoon déedéet te Tapha Mbeur lu ëpp ci zulmaani la bëgg a sukkandiku ci làmb bu defee sukkandiku ci zulmaani lu bëri ci wàllu combat bi wallahi talahi mu dégg mu ñël barke leeru alxuraan seede yàlla waaw li ma waxoon démb laay waxaat tey rek ci kàttanu yàlla incha allah rabbi Liss Ndiago dañuy yëkkati loxoom incha allah rabbi li yàlla may bu ko nangul ci kàttanu yàlla ci mbaaxu yàlla wallahi billahi incha allah rabbi xayran kasiran la 19 incha allah ci kàttanu yàlla Liss Ndiago dañuy yëkkati loxoom incha allah rabbi bu soobee rabana li yàlla may bu ko nangul Liss Ndiago dañuy yëkkati loxoom ba léegi loolu laa gis ci kàttanu yàlla incha allah rabbi mais du doomu Diop Sangomar Ada Fass Ndiago la xam nga ne Ada Fass Ndiago la